bay daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. ni mu dee laawale sukaaɓe Thiam noon arde yettade galle ceerno men avant tout d'abord monsieur le président mo ceerno Alpha Aliou Thiam mu ngi fi ceerno Yaya mo ceerno Alpha Aliou Thiam mu ngi fi kon dafa mel ni ceerno Aliou Thiam mu ngi fi njabootam ñëpp ñu ngi fi boo ñëwee ci Ourossogui nga njëkkee kër ceerno Aliou Thiam dafa mel ni dugg nga ci porte bi parce que ceerno Aliou Thiam yàlla def na ko moom yàlla may na ko li nga xam ne Sénégal yëpp ci loxam la ko def alhamdulilahi rabbil alamin la kon Khalifa Sall Khalifa Ababacar ñu ngi lay dalal ci kër gi ñu ngi lay dalal ci Ourossogui suñu xol sedd nañu nga jógee Dakar nga ñëw directement ci këru kilifa gi ceerno Aliou Thiam Khalifatu Tijani vraiment Khalifa bàyyoo yoon bi kon yaa ngi ci kaw yoon bi njaboot ñi ñëpp ñu ngi lay dalal njabootu Ourossogui yëpp ñu ngi lay dalal njabootu ceerno Aliou parce que boo nee njabootu Sénégal nee nga région de Matam nee nga Sénégal nee nga Afrique nee nga monde entier kon ñu ngi lay dalal ci xol bu sedd ñu ngi lay dalal ak kanam bu rafet ñu ngi lay xamal ne kër gi sa kër la ñu ngi lay ki nga àndal nag Youssou Mbow doom la ci kër gi taalibe la ci kër gi dëkkandoo la ci kër gi loolu sax moomu njëkk a neex parce que Youssou Mbow bi ngeen àndee ba léegi Sénégal yëpp xam na ko Sénégal yëpp xam na seen ànd kon ñu ngi koy dalal moom tamit vraiment ci kër gi lu ci des Thierno Cheikh mu Alpha Aliou Thiam xam naa ne dina am kaddu yu mu ciy sànni kaddu dalal la parce que suñu xol dafa sedd rek loolu moo tax ma ubbi wax ji mais moom moo waroon ubbi moom moo waroon def lépp parce que dañu kontaan asalaamaaleykum wa rahmatullah min calminima min juurima min ñaaguima duwaw kadi min duwanimama nde wonno onon so neɗɗo hucciti e moon tan duwanto on nde wonno gurdam moon ko gurdam l'islam duwanade on wona duwanade goɗɗo ko duwanade hoore muɗum ko duwanade gurdam l'islam ko halpure mbiyata ko tan hay goto duwata ñiiwa hay goto wiya so tawi jibini hay goto wiya duwonta ɗum yo mawnu koyo wuur tan teddat e am haalde ɗo nde wonno ko galle am nde wonno garmi koye galle jinnaɓe am garmi koye galle ceernam mi janngui ɗo hene duuɓi 15 15 ans defna fiddi ko jangga xam-xam kër gi ni moye université de savoir moye fii ɗo woni galle Alpha Aliou ibnu Demba Serigne Thiam xam naa fii bu baax a baax a baax borom cër la ko jom geɗal to Allah boo gisee njabootam yi da ngay xam ñi borom cër lañu waxuñu ko rek pour wax déedéet yàllaa ko wax yàllaa ko def ci ñoom yàlla def leen defal Allah ene waɗani ɓe hunde hawnide Allah ene waɗani hunde hawnide honi holɗum papa ji am na cër seen maam am na cër mais kenn ci ñoom xoolul cër waajuram ku nekk daa demal boppam liggéeyal boppam kii Ceerno Cheikh ak Ceerno Yahaya ak Ceerno Mouhamadou ak ñeneen so min ngari ɗo noon hannde addi min ko koyɗe ɓingu sabu min tawi ɗo ko Ceerno Aliou
sabu ɗum alwaladu sirru abihi alwaladu sirru abihi ɓiɗɗo ko sirru bamum entre parenthèse man dina def dawna dema ɗon def ay bourde kimo ɗon faral di ñëw foofu di wutu ceerno Aliou Thiam benn jour ceerno Aliou Thiam mu ne ba ñëw ma bii yoon ceerno Cheikh mooy ñëw bul ci am benn sikki sàkk man la ma xamal la ndax ceerno Cheikh su ñëwee moo gën a mët ak man may ñëw moo tax man su may def di bourde dama bugg moom mu ñëw ceerno toog addi min ɗo hen ko koyɗe ɓingu ko koyɗe jinnaagu kadi koko woni ɗo ko kala jiɗɗo yiide seydi Cheikh Tidiane so yi ceerno Aliou walla ɓesgu ceerno Aliou fa wallahi summa tallahi laqad ra'ahu fa wallahi faqad ra'ahu nde wonno o gollata ko golle Cheikh Tidiane o golli ko golle nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sa wi mi yi a yi ceerno Aliou Thiam a wi billahi mi yi rasulallahi fa wallahi ma hanasta wallahi a yanani sabu jiiɗa ko nelaɗo sa sallam jiiɗa ko seydi Cheikh Tidiane on ɗon galle min ngari ko jaɓkinade e barke gonɗo ɗo o addani min ɗo politique somin belanoma kadi min garɗo politique sabu onon kon ɓesɓe komin ɓesgu moɗon somin belama min garɗo kala komin dañi ɗo min gaddata nde wonno kala komin goni ko onon mbaɗi min somin darama kala ko wawi wiyade wiyata ko almudo ceerno Aliou musidɗo almudo ceerno Aliou ɗo wona goho min gari ɗo min garti ɗo kadi mamin gar ɗo kadi mamin gartoy ɗo nde wonno ko ɗo min gonno ko ɗo min puɗi ɗo min doosa ɗuɗo o Khalifa Sall jankiniɗo o Khalifa Sall joom yurmede o Khalifa Sall ganduɗo fodde neɗɗo par ce que minen min gandano Khalifa Sall ki mo tax ñu xam Khalifa Sall dañ ko xam ba mu mel ni ha elle ñun ñoo ko gën a xam Khalifa Sall ndax wàccuwaayam ene wondi e sete o biyeteɗo Aliou Dia to Dakar o mon ɗo e sete ene wondi hen Madiog Diop on ko maire Grand Yoff mon to jooɗi kanko woni maire Grand Yoff enen wondi hen Ngone Mbeng on ko adjoint maire de Dakar kanko woni adjoint maire Barthélémy Dias ene wondi hen Ndiaga Ndiaye Ndagu Ndiaye defna oto de Ndagu Ndiaye ko Dakar ene wondi hen Ndeye Mariam wonne ko Ndeye Mariam Ndiaye wonne ko Dakar ene wondi e sete he Mariam Gueye on jogui communication dental ngal ene wondi hen Gammu Ndiaye wonne ko Dakar ene wondi hen Buguma Ngom Bugonañi Ngom séréer la ene wondi hen Imam Babacar Sall to Dakar ene wondi hen Imam Bocar Sall wonne hen kanko woni oɗo ene wondi hen Khady Faye koye sete he jeeya ko oɗo sete ari ɗo e salmindema e juuradema kadi daaraɓe kamɓe koɓe darɓema ha gasi kadi duwaw nen ɗo wonko woni ɗo kadi ko wona duwaw ɓolo saabu so duwaw yo Allah rokkata no woodi emi waɗima no woodi nen ɗo ne waɗe ɗum ko guila ceerno Demba Serigne a haala ha para wima bisimilla mi waɗi ɗum nen ɗo hen heɗen gandi ɗum oɗo ceerno Cheikh ko lomto baaba kamɓe goto maɓɓe fof ko kanko tan tagui eɗen kaala kanko woni mawɗo o kono goto maɓɓe fof ko lomto bamum ceerno mam ɗo to kalami ɗo kanko woni mawɗo kono ko Mamadou woni afo o ñi dañoo mot loolu moo doon wax ji ma bañ a guddal asalaamaaleykum Almaj Mahil Ceerno Cheikh ñu ngi lay nuyu di lay ziyaara di la indil nuyoo xadara Malikiye Tiwaawan di la indil tamit nuyoo xalifa ba Sëriñ Babacar Sy Ibn Mansour di la indil tamit nuyoo xaritu kii nekkoon Fuuta gi def fii lim fii def jàng fii léppam mi Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz du ma waxee foofu kii dégguma de pulaar mais corfet naa si li mu wax diggante sa maam ak Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu kii indi sa maam nag indi Seydi Hadji Malick wala réew gën am ba topp càlle la ga ba Cheikh Oumar Foutiyou Tall radiyallahu ta'ala anhu doo wàññee koo jël Khalifa Sall mii nekk direct Seydi Hadji Malick parce que denc na direct Seydi Hadji Malick ku denc direct ni nag
deretam nga caatu Seydi Hadji Malick papa El Hadj radiyallahu Pala ji Habib caatam bu jigéen kii denc na ko am si doom tuddi ko papa El Hadj Habib kan na fa la bokk. est-ce que. kenn ëppaleetu ko fa donc du ñëwee fii rot si fii nu bokk ñëpp lu nu bokk wax damay wax toujours ni teen bi moom naa si raq bi laq la teen bi moom Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu kan nag donc du jugee barki dem si Samas Ceerno Samassa ñëw wàcc si fii si yow dama ndar na képp Fuuta par ñaari kër yooyu foo si dem dajale ñaari kër yi Fuuta gépp teg nga ko sa loxo si wàllu diine loolu la yàlla dogal wallaahi ni teg nga ko sa loxo si wàllu teraxa loolu la yàlla dogal ndagam nag ñu nekk si ping bi noo ñu nekk si ping bi noo daanu si teen bi waxtu ñu nekk si ping bi di kii si ping bi taxaw pingu teen bi taxaw kon nag donc ndagam dina yëg si àll ba noo ñëw daw si fii bokku noo ñoom fii lenn ñu ñëw daw si fii dëkk fi seen loxo kan nag moom mi nga xam ni dari Seydi Hadji Malick di ñëwee fii tàllal leen loxo kan nag ñëw na fu mu war a tàllal loxo ngeen tàllal fi loxo nga ñaanal ko yàlla damay wax toujours ni moom tànk bi mu jóg certes ut réew mi mais li mu jiital mu ëpp solo ut réew mi mooy tànk doom tànk njaboot tànk taalibe tànk mottali wëllëre tànk nag ut réew mi soog a ñëw parce que doo amul ngor amoo diine amoo wëllëre ku la jox réew mi nga foowee ko de moom yàlla aar na ko si barke turandoom si loolu ñi mi àndal ñii sama maas gi yëpp ànd naa ñoom lu bon ñeent fukki at ñeent fukki fan ku ànd na ñeent fukki at nag tàggawu leen loo wax si moom dëgg la loolu yàgg dëgg la kon nag yàlla bind ko benn jikko tam du fayontoo du xeex du xuloo du xaste di ku yàlla jox cër nagul la sëb cër ñaa am diine di si xarab kenn mu si gis rek nga yaakaar di foofu la bokk ndax melokaanam mais olof day wax ni nag koo tuddee doom kumu da nga jësi moom ay jikko di turandoom du ma la ko jàngal du ma ko jàngal kenn ku bokk si tarixa wala kenn ku bokk si diine ni sëriñ Babacar melokaanam radiyallahu taala donc xalifa di ñëwee fii war na ñëw na këram kër baayam ñëw na kër ak kilifaam ñëw na kër sëriñam taalal la si leen loxo loolaa noonu naa ko si sànni mu ubbee ko kàddoom incha allah. sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la gërëm di la sant nag ci accueil bi taxaw bi ak recevoir ñu dafa xaalu de moom tey moom xàmmeetuma ko ñoo ànd mais tey moom xam naa ni egsi na ci këram wax na dëgg Youssou Mbow mi suñu bunt fii sax dafa bi muy dugg si dafa ma wan ni fii la bokk donc loolu moom dafa am solo donc ñuy am xel mu dal ci ni ñoom fi ñu wéeru mat na wéeruwaay tànk yi nag Sidi Lo wax na ko Sidi Ahmed Lo tànku mbokk la tànku jullit la tànku taalibe la tànku njaboot la ñu ñëw seet si seeni sëriñ seet si seeni waajur ak seeni kilifa pour yëglu parce que Sidi day wax toujours naan root ak root rot ak root rot bi am na mooy nga ñëw fekk sa sëriñ ñëw toog ci kanamam mooy da nga rot si soo rot see ci kanamu nit da nga koy jox wàccuwaayam jox ko cëram sa digganteem ak yàlla jox ko sa cëram ci sa digganteeg moom loolu lañ fi def ñu ngi lay nuyu di la sant di ziar suñu waajur wi fi nekkul te nekk fi parce que nag la présence physique amul solo yow mii mat nga dong mat nga fuuf mat nga lool macha allah suñu waajur wi donc ñu bëgg trop fekk la fi parce que ñun loolu lañ ñu yare di nuyu suñu sëriñ bi aussi toog teewe fekke ko di la gërëm ak sant parce que li nga jël sa temps recevoir ni ñu doon délégation seeni mbokk seeni njaboot yu ñëw di yëglu si mbirum àdduna naam mi ngi ci biir mais dañu seet si ñi nga xam ni dañu gëm ni ñoom seen taxawaay ak seen jëfin ci réew mi lu am solo la ci réew mi waxuma rek Fuuta waxuma rek Ourossogui mais ci li ñu bokk da ngeen ci am solo
moo tax ñëw seet si leen loolu mooy li jiitu yëglu parce que li ñu tax dox mooy dañu mébét dañu nisër liggéeyal askan wi nekk ci soxla askan wi fexe ba liggéeyal askan wi ngir dundinam nekkinam gën a baax askan wi yéen ma gën a xam la ñuy dund parce que liñ lay ñëw seet see ko wax duñ ma ko wax man donc ñëw ci yow mooy root si bi mooy suñu la yëgalee li ñu tax nisër bëgg ko dox dinañu tibbe ci yow ay xalaat ay conseil ay tegtal mais surtout gën ñu xamal li askan wi nekkee ba képp ku ko bëgg a liggéeyal fi nga war aw bi ci des mooy ñu sàkku ñaan parce que damay wax toujours ni ñun ñii doomu daara ak bokk ci kër diine gëm nañ ne nguur moom yàlla rek ko yor yàlla rek ko moom yàlla rek koy joxe mais yàlla dafa bëgg ñu koy ñaan parce que yàlla moom ñi jàngal Alxuraan yëpp xam nañ ne saa yu toll mi ngi wane sa toute puissance ku ko nangu nag noppalu mais ku ko ñaanit mu may la te yéen a gën a jekk ci ñaan bi donc dañuy ñëw wéeru ci yéen talal suñu loxo yéen ñi nga xam ni yéen a fi nekkal loolu ñu gëm ak loolu ñu bokk pour ngeen ñaanal ñu pour mu yàlla yombalal ñu ko oyofal ñu ko pour ñu mën liggéeyal askan lu tax loolu parce que c'est pas parce que ñu doon doomi daara wala doo ñu ay jullit mais société bu nekk day am fu mu wéeru Sénégal spécificité am mooy aji gëm yàlla lañu ay jaamu yàlla lañu muy jullit bi muy catholique bi ñun ñëpp yàlla la ñu gëm et yàlla jooju ñu gëm nag dañu am ñi ko teewal ña ci gën a jege ñi ci gën a sabab ñi ci gën a fës soo bëggee société bi dëgër soo bëggee jàmm ji law fi soo bëggee nit ñi tal li ñuy dund il faut que nga dëgëral dooleel ñooñu moo tax may wax toujours ni dooleel sëriñ du dooleel nitu sëriñ mais da ngay dooleel sëriñ pour ce qu'il représente et ce qu'il est dooleel daara da ngay tax nga perpétuer valeurs yi ñu am mais surtout ñu dooleel nit ñi gëm te nekk ci daara yooyu moo tax ñëw ci yéen boobu sens la ëpp dañ leen di jox seen cër dolli ci li leen yàlla jox pour ngeen jàppale ñu diine ji gën a sax gën a dëgër gën a yaatu parce que loolu mooy jàmmi Sénégal damay tooñ rek naan sama gars yi ñun ñëpp a yem de saa yu neexee rek ñu ñi sëriñ si ay citoyen lañu mais su naqadee rek ñu ni sëriñ si waxaguñu waaw ki nga xam ni saa yoo jaaxlee ni waxagul te nga ko jox place am ba nga nekkee ci jàmm donc looloo tax man ma gëm ni dooleel leen lu am solo la en tout cas di sàkku ñaan yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko dara jafewu ko ci seen barke maam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñuy waajur yi ñu gëm ñun ñëpp yàlla yombalal ñu loolu def ñu président de la République du Sénégal 25 février 2024 jërëjëf sëriñ Cheikh. mu ne wax ji dafa mel ne lépp mën na mu ne depuis man bi ma commencé yëkkati wax ji mu ne man maa nekk porte parole ci kër gi mu ne bi ma waxee mu ne yëpp dina doon doy mu ne vraiment ñu ngi doylu ci li ma doon wax mu ne daf lay gën a bismillah rek mu ne daf lay wax bismillah dalal la bu baax a baax mu ne ci Fuuta mu ne bismillah ci dëkk bi mu ne bismillah ci njabootu Thierno Aliou Thiam mu ne boo ñëwee ci Fuuta nag mu ne nga yegg ci nga xam ne képp ki nga xam ne ku baax ci nekk ci Fuuta ñu baax ci Fuuta yëpp nga yegg ci moom mu ne ñëw nga dëgg ci biir Fuuta mu ne Fuutanke ku baax rek la xam mu ne Fuutanke ku mu respecté ku baax rek kooku la respecté mu ne nit boo ko bëggee jot rek mu ne danga koy teral mu ne kooku ngay topp mu ne boo bëggee jot nit ki nga xam ne ki mu teral kooku ngay topp
mu ne waa Fuuta yëpp ñu ngi lay dalal parce que ñëw nga ci kër ga ñëw nga sa kër ñëw nga sa kër njaboot mu ne kër gi këru yàlla la mu ne kër yonent bi la mu ne kër Seydou Cheikh Tidiane la mu ne képp ku baax ci réew mi këram la mu ne yow nag am nga fi tànk am nga fi lépp mu ne benn tànk bi mu ne da nga ko bokkoo mu ne beneen tànk bi mu ne boobu yow rek yaa ko moom mu ne ki nga tànk bi nga bokkoo mu ne tànk politique bi la mu ne képp politicien bu fi ñëw mu ne dañ koy dalal mu ne nit bu nekkee sëriñ mu nekk borom njaboot mu ne borom njaboot nag mu ne ñëpp day ñëw ci moom mu ne tànk boobu dañ la am na ñu nga bokk tànk boobu fii ci kër gi mu ne xadratul kii Seydou Cheikh Tidiane mu ne tànk boobu yow rek yaa ko fi moom mu ne Thierno Aliou Thiam mu ne ñoom ñëpp seede nañu diggantam ak Alaji Malick Sy mu ne ni mu bëggee Alaji Malick mu ne Ndiol Fouta bi mu ñëwee fii mu ne Thierno Aliou mu ngi koy wax Thierno Aliou nee ko mu ne man mos naa tëdd benn guddi mu ne Alaji Malick radiyallahu taala mu ne jox mu ngi mu jox téere kii turu yàlla mu yeew mu fekk ko ci kaw lal bi mu ne Ndiol Fouta nee ko mu ne loolu kay géntu woo ko mu ne loolu face à face la loolu face à face la mu ne yow nag na nga xam ne sa kër nga ñëw mu ne côté boobu mu ne yow kenn yaa ko moom mu ne boobu yow yaa ko moom lépp li nga xam ne lu jóge ci deretu Alaji Malick Sy bu ñëwee fii mu ne dafa ñëw fi nga xam ne fu ñu ko bëggee mu ne dafa ñëw fi nga xam ne fu mu moom mu ne da nga ñëw fi nga moom mu ne ñu ngi lay dalal bu baax a baax mu ne ñu ngi lay dalal bu baax a baax mu ne ñu ngi lay yónnee nag képp ki nga xam ne ku yàlla ku mu may nguur gi képp ki nga xam ne nag képp ku nekk nguur na xam ne Sénégal la jiitu mu ne fuutanke nag boo ko bëggee jot mu ne teral ko rek mu ne fuutanke teral nga rek la bëgg mu ne boo joxee waa Fuuta teral nga rek amal na jot nga waa Fuuta yëpp mu ne boo deful loolu mu ne da ngay ñàkk waa Fuuta yëpp mu ne boo leen teral ne nag nga jox ko li nga xam ne li mu war a moom nekk na si jàmm mu ne boo deful loolu mu ne amul li nga xam ni nga mën a def mu ne pour nga jot waa Fuuta mu ne diwaan bi mu ne li nga xam li ñuy wax nitee mu ne ba léegi mu ngi fii ci Fuuta mu ne ba léegi mu ngi fii mu ne li nga xam ne nitee démb bi ba mu ne ñi nga xam ne sëriñ yi lu ñu amoon ba léegi mu ngi fii mu ne loolu ba léegi mu ngi fii ba léegi nuñ ko dundee képp ki nga xam ku nga jox cëram mu ne xamal ne moom nga ko mu ne ñu ngi lay dalal fii nag jox nga ñu suñu cër jox nga ñu suñu lépp na nga xam ne vraiment kontaan nañu pour ma témoigner la sa rakk ji sa xarit bi sa doomu ndey bi sa beneen bot bi mooy Youssou Mbow yaayam moo ko indi fii ci Thierno Aliou Thiam bi mu ñëwee man ak moom ak kii mu ne man ndongo daara laa ci Khalifa Sall mu ne wax nga ki ma bëgg ci sama xol man maa ko doon traduire kii nag sama xarit la yàgg nañu depuis ci parti socialiste man ak moom ak Abdoulaye Bass ak maître Moussa Bakar Thiam ñu ngi doon ñëw di maison des partis voilà jour boobu sax presque xamante nañu mais xaw na yàgg mais ñu ngi lay dalal bu baax a baax lu ci des sal jugi communication sel bala hen seet voilà Thierno Cheikh amin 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 asalaamaaleykum wa rahmatullah man jaaraama jërë ngeen jëf kontaan nañu Youssou Mbow mi ngi vibré. Ndiégo mi ngi vibré nii. Ahmed sama daal
fulaal faydaal wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay tànn napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam.